tey carte d'identité yi lépp en direct ñoo ngi nii falsification waaw ay Guinéen lañu bu Benoît Sam moo la boole waaw veron bu Doudou Ka moo woo Dodi moo leen convoitisé de Guinée à Ziguinchor pour ngeen ñëw louer foyer Alwar waaw ay militants nangu naa seen i carte nangu naa seen i tissu est-ce que comprendre tissu yëpp taal nañ ko nga doon coordonné pour Dodi dalal leen fii bu subaa ngeen doon dem vote problème bi du problème bi du Sénégal problème Sénégal mooy régler problème bi Dodi boobu noonu Alwar la dëkk suñu grand koñ la moo ngi militaire Doudou Ka ñun ñoo ngi passé lu doy ñun ñoo la jàpp Dodi mu ngi lay suivre en direct mais mënu si dara tey ak lu ñu la munti def pepp mënu ko si yey wala di si yàq gënuñu dëgër bopp ëpp ñu fit ëpp ñu xam-xam mu ngi dégg bu baax a baax sinon na la ñëw jëli fii nga nekk yaa ngi ci xat-xat buñ la fi escanté loo ci mën dara dawee loo ci mën ñi ay doomu quartier bi la ñoo taxaw nii personnel yaa damal karante yéen 4000 personnes bu ngeen duggoon Sénégal sax mënu leen si dara élection yi c'est déjà clôturé luy am na ba pare yàlla dogal na ko Macky Sall ak ay régime am mënutuñ fi tëjeetuñ fi dara ala kulli xaal suba seen nguur lay jeex dañuy dem seen yoon mais yéen ñu tawee mag bu toll yow imagine ay xale yu ndaw seen moromu doom jàpp la dina taag yi dafa ñaaw ngir ay wér ko ngir xaalis te leeral la ngeen ngir xaalis Macky Sall ak ñoo leen rey yow nga ne Ziguinchor waa yow nga après ñu leen jël Murta yawti ɗum ma gasi inchallah nen ko moom rek Amadou Ba rek Amadou Ba rek Amadou Ba rek Amadou Ba solo ko jarle rek waaw waaw wan nga doon gal barke alxuraan wan nga adumi jal gal Amadou Ba rek to Amadou Ba tan ciel ka wa ciel fok Amadou Ba barke nela ciel fok Amadou Ba Amadou Ba rek Fanta Pivoine, ils ont empêché à Keur Massar les gens de voter. Nanguwuñu ñu voter, les citoyens sont en train, ñu ngi fippu. Les gens, s'il vous plaît, partagez, max de partage. Keur Massar, tout Keur Massar. On a renvoyé des milliers de votants juste parce que suñu carte yi mu ngi nii. On n'a pas reçu l'information que dañu changé département bi dañ ko waroon a dem récupérer. léegi ñun ñëpp renvoyé nañ ñu parce que département Pikine moo nekk suñu carte. bari nañ ñoo xamante ne te du centre bii kese Keur Massar bi yëpp nag des milliers de votants ñoo ngi nii voté wuñu na ko ñëpp yëg. pour laa jógee ba fii. sa kanam bi si nekk sama karaté bi ñu ne damaa jóge ba fii ñu ne damay sànni dañoo sànni kii defar rek kii
dafa ramata Kër Massar nañu changé man xaw ma ko mosuma ko yëg te dem naa ba dugg fu may voté ñu ne ma génnal booy bureau 3 ngay dem voté ma dem ba foofu ñu ne ma fii doo mën a voté dama fii nga jël sa carte ñu naan sëñ bi ñun ñëpp loolu man mi di wax ak yow Touba laa jógee dem si guddi bi may egsi fii nii minuit jot na 0 heure ñu yor ay liggéey jàmm yaakaar ñu bàyyi loolu lépp paas yi seer nañ ñu facture ñu def lépp mais dañoo jaayante ba ñëw kon dañoo war a jox suñu ñu dem voté dañoo war a voté lii kañ lay jeex dafa metti lii kenn maa ngi jógee berki démb ñëw ba bureau de vote bi ma war a voté bureau 5 ñu ma carrément demal préfet ñu jox la sa carte boo ñëwee ñu door rang ma ñëw ba fii préfet ni ma carrément du ma la jox carte day mardi laa la koy jox pour quelle raison ñu dañuy laaj ban Sénégal lañ nekk may ba préfet ni ma carrément deuxième tour lañuy demal yéen ban ñun dañoo am yaakaar demal ci gan gi deuxième tour am na loo xam c'est pas normal. mais vigile bi fi nekk moo la ko wax wala préfet. moo ma ko si jëmmi boppam moo si biir moom moo ko wax dem leen deuxième tour mardi la ñuy joxe garanti bu ko ñun dañoo am yaakaar pour demal gan gi deuxième tour c'est pas normal dañuy laaj benn Sénégal lañ nekk pour jeunesse bi kenn amatuñu yaakaar sur réew mi ñëpp a ñuy dem si gaal yi lii moo ko waral amatuñu yaakaar sur réew mi waaw lii c'est pas normal c'est pas normal da nga xeex suñu indépendance da si biir comme bu ndax kenn duñu ko xaj mardi bu ko yaam waa élection bu ko moom day fekkee mardi bu ko moom day fekkee mardi ah ba ñëw ba rang si ma de ba léegi non c'est pas normal man may laaj ñun ban Sénégal lañ boo ñëwee fi ñu ne duñ la jox sa carte pour lan la amul dañoo war a wote ñun sonn nañu dañoo sonn buubu jaam gi ci boppam lañ sonn dañoo sonn ngir yàlla dañ ko sonn xam nga ne fajar suñu ñun yaay fajar suñu ko yaay suñu papa yi voilà policier yaa ngoog di ñëw policier yaa ngoogu di ñëw depuis suba nii lañ fi nekkee saa bu ñu taxawee di wax ñu ñëw di ñu menacé dañ leen di danger dañ leen di nangam gis loo xam ne dafa simple jëlee nga ay nit Pikine yóbbu leen Kër Massar mais wax ko si télé bi man chaque jour maa ngi seetaan information vote mais li ñuy wax ñii ngay voté ñi bindu woon dem leen jëli waxuñu benn yoon ni yëmbal dañ ko jëlee Pikine léegi dem leen ngeen jëli seen waxuñu ko benn yoon lii dafa war a dakk si Sénégal lii yëpp si système bi la. man ba ma añee ba ma xajee ba pare dinaa dem Kër Massar ba ma jógee Kër Massar rang ba dugg ñu naan ma gisuñu fi mu ne kase ma sàmba kase ma daal di dëppaat dugg oto wàcc Tëli Diallo. aywa beneen nga fi ñëw. man 7 heures laa jóge sama kër 7 heures laa jóge sama kër booba léegi 7 heures laa jóge sama kër waaye suba ak yàlla na ko dal le Sénégal daana mel nun danoo dëkk Guinée wala danoo dëkk feneen Sénégal lan dëkk fii la ñu am. Pastor Sidi Cheikh Ahmadou Bamba ba ma jullee fajar laa ñëw xam nga sama kii Pikine la ma ñëw Pikine ñu ne ma yëmbal ma ñëw yëmbal bureau 5 ñu ne ma Kër Massar ma ñëw Kër Massar Asafurla ba ma may dem Kër policier yaa ngoog di dàq nit ñi gis ngeen noonu nit ñaa ngoog di ñëw fii ci préfecture bi nga changé sa carte d'identité bi bu ko defee yow nga mën a dem wotee ci Kër Massar masta am maa jël métro lépp métro bi ñëpp a ñuul même direction waay nit ñaa ngi fees dell ci mbedd mi ñëpp même direction métro France 10 ans léegi mosuma gis lii métro bi yëpp a fees dell. yéen a ngi koy gis noonu courant bi yéen a ngi koy gis noonu gis nga ci kaw courant baa ngi nii ngeen di gis mbooloo mi takk trop ñoo ngi ci biir centre bi actuellement depuis ñaari waxtu ak fanweeri minute may doog a mën a dugg ci centre bi ñu war a voté te ba léegi xam na dese naa lu xaw a gudd pour mën a àgg kon mi ngi noonu yéen a ngi koy gis nii ñoo ngi ci biir centre bi gis ngeen kër bi ñele ñoom ñu ngi ci biti ma ne ko ñele ñoom ñu ngi ci biti dugg seeguñ buntu bi nii la mel buntu bi nii la mel Milan fii nii tey il est 11h te nit ñaa ngi voté ci soo ba léegi te buntu bi nii la bloqué macha allah Jibril kenn nekk fu ngeen tey nit ñi